xoole di fekk ne déedéet ñun suñu wàll mi ngi nii ci suñu wet. Sëñ Tuubaa mooy dugg ci biir bërëb bi saxal fi diineem. kon Mbàkke Balla ñu ngi lay siyaare baax di ñaan sa barke maam gone yi yàlla nañ dajeeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa. maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa képp ku fi teew ñi ñëw ak ñi dem ak ñi ñëwagul ñëpp yàlla ngeen am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. yàlla ngeen am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. kon ñi ngi leen di nuyoole tamit kii nga xam ne ñoom la ñu àndal muy sëñ Moustapha Dramé moom ak maamam it di Cheikhub Sëriñ Tuubaa. Seydina Aliou Lo moom it ñu ngi koy siyaare baax maamam di Cheikhub Sëriñ Tuubaa. ak sëñ Mor Ndiaye mii ñu àndal tamit maamam di Cheikhub sëñ Tuubaa. ndax sëñ Tuubaa askan wu ci ne da caa defub seex. tey suñ kàddu du bari dañuy nuyoo rek wane suñ mbégte di nag nuyoo bi nga xam ne ñu ngi koy def tamit ñu ngi koy teg ci loxol sëñ Daam ak sëñ Ibrahima ñaan di siyaare mboolem daayira boo xam ne teew na fi di wax sëñ Daam maa ngi teg nuyoo boobu sa loxo nga tegal ma ko ci mboolem daayira boo xam ne teew na fi ndax fii kat ku fi teew man la teewal ndax daayira bii ñooy waa Sirkul Jawaahir fi axbaari sarair tey ñoom fii la ñu féete di dundal bayit woowu Sëñ Tuubaa waxoon inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li malikin mutara. kon ñoom bu nekkee ci école bi di fi dundal lislaam ndax diinun si waa islaami laa yuxmadu indal illaahi wa bihi nu jaddidu nga am ci sa wàll di ko dundal loolu kon yow yaa ngi ci inni uxaatibu nasaara turra. kon bëgg nañ ci loolu bu baax di leen wax ne suñ xol sedd na ci suñ kàddu nag mënta bari ndax danoo ànd ak boroomi xam-xam ndax temps bi matewu ko su ko defee sëñ Moustapha Dramé dama bëggoon rek mu am ci juróom minutes yoo xam ne ndax da di borom xam-xam bu bari njariñ mu sànni ñu ci kàddu yoo xam ne dinañu mën a jariñ suñ noppee sëñ bi dama bëgg kenn ku ne fekk ak ñaanam su ko defee ndax xawma day jukk wala day toogaat ba ci kanam waaye bëgg naa mu ñaanal mbooloo mi ci yokkute ak mucc ak mboolem daayira boo xam ne teew nga fi nga am yokkute liggéey bi nga liggéeyal Sëñ Tuubaa nangu ko comme moo fii Sëñ Tuubaa daal ndax sëtub sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la sëñ Cheikh Mbacke sëñ Modou Moustapha Sëñ Tuubaa kon nag Mbacke jataay bi dama bëgg na murit yépp texe dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa nangul na ko ci sa barke maam waaw kon sëñ Moustapha kon da ngay soññu su ko defee nga dimbali ñu rek. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil ibaadi wa akrimihim sayyidina wa mawlana wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi diin. gannaaw bu ñu mosloo ci seytaane ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi dajee yépp di jiite ci nuyoo bi seexina Seex Muhammadul Muntaxa di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ba liggéey bi nga xam ne moom la naalal di ko liggéeyal maamam ñu ànd kook moom te fekkee ko lépp yegg ci barke borom Touba. di nuyu mbokki taalibe bi yëpp yi fi daje yëpp di nuyu sama jawriñ ji ma àndal mooy sama sëriñ sëñ Sidi Mbàkke di nuyu sama sëriñ sëñ Xaadim sama jawriñ xam ne dama nekk ak moom ci koñ bi di liggéeyal sëriñ Touba. ñun sëriñ Touba rek moo ñu ñor ñun ay taalibe rek lañ comme yéen ma ànd ak moom ñëw fii mu ne ma xale yi dañ ma dara jalal benn bis tuddee ma ko bëgg ma ànd ci yow ñëw ndokkeel leen ci ma ne ko loolu sawar naa ci lool man lépp luy sa mbir sawar naa ci lool. gannaaw loolu ñu ngi ànd ak sëñ Aliou Lo mu doon seex bu mag doon nit koo xam ne bëgg mbaax rek ànd ak sëñ Mor Ndiaye mi xam ne mooy jëwriñu Serigne Touba fii ci koñ bi ñëpp ñu ànd di liggéeyal Serigne Touba. gannaaw loolu ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel ci bis bii di am mbégte ak kontaante bu baax ci daje gi ngeen daje fii di liggéeyal sëriñ bi di nàmpu sëriñ bi di wane sëriñ bi di sagal sëriñ bi kon loolu ñun ñii ñëw ànd ñëw fii ñu ngi fasante ngeen kóllëre goo xam ne kóllëre gu sëree fas yéene lépp lu ngeen defatal sëriñ bi ñu ànd ko génn suñu xol sedd na guy bég nañ lool parce que bu fekkoon ay mag de ñoo ko def dañuy wax ne ñii dañuy wane daraja
bu fekkoon ay mag ñoo ko def wala mag ñekk ci mais li ëpp ci ñi ko def 18 ans 20 ans 22 ans 25 ans ñi ci am 30 ans bariwul kon lii moo lay wane ne yàlla kese moo tax ñu def ko kon yàlla moomu nga xamante ni bii ndaw yi nga xam dañu ñoom ñëpp kenn koy da nga nekk ci yoon bëgg yoonu njub goo ngeen di sàkku ak sëriñ boobu ngeen di xenc yàlla na ko yàlla defal yàlla nu yàlla dajale ak sëriñ bi sëñ Sidi mii toog defe naa sëtu sëñ Modou Moustapha la sëñ Modou Moustapha moo doon wax ne sëriñ Touba sama wayjur waaye njubam ma doy sëriñ Touba sama wayjur waaye njub moo ma doy alxuraan ba alxuraan jeex foo gis hudan la nga ko fekk wa rahma njub ci la yërmande yàlla di tàbbi alxuraan ba alxuraan jeex foo fekk hudan da nga ko fekk wa rahma inna rahmatullaahi xariban waaye nag minal muhsiniina yërmande yàlla lu jege la waaye ñiy rafetal di def lu baax yàlla suñu borom dafa wax ne inni la xafaarun man de jéggalaakoon la waaye liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada man de jéggalaakoon la waaye kuy tuub di def lu baax di wax lu baax di dem fu baax fu mel nii wa amana te nga gëm yàlla wa amila saalihan nga def lu baax summa ihtada topp nga jéem a jub ni ndaw yii nii ñu ko defee nii comme ay ndaw nag ñoo fi organisé lu mel nii dajee fii di xeeñ ci sëriñ bi lépp lañ koy jeyal ci mbindum sëriñ Touba fii nii defe naa école la fii nii ñu toog nii defe naa école la li ëpp ci ndaw yi ñëw fii defe naa ay jàngkat lañ dégg naa fan yi ñu ne président de la république dafa wax ne téere boobu sëriñ Touba bind ñu koy wax kun kaati man mu doon ko soññee magum taalibe ñii ne maam Cerno la ñii du maam Cerno dañoo wax ne dañ koy dugal ci njàngum école mi xale yi di ko jàngaale ndax kiy jàng école xam moom fan lay teg tànkam xam ne xam-xam kenn du ko am ci naflaay Sëriñ Tuubaa moo ko bind doon ci soññi mag mu doon sàkku xam-xam mu wax ko kuy sàkku xam-xam naka lay def comme ñun ñi daje fii lépp ci ñun ay ndaw lañ yoo xam ne ñun ñu ngi toll ci jàng bu ñu waxee jàng nag lépp lu waaye di jàng rek xam-xam la bu ñu waxee jàng kii jàng métier sàkku xam-xam lay def métier bu mu mënti doon métier bu nit di jàng rek loo xamante ni bii soo sa jógee mu yor la rek xam-xam mi ngi noonu fii ñu nekk nag ab école la Sëriñ Tuubaa dafa doon dénk menn mag ne ko mag mu doon sàkku xam-xam mu ne ko kun kaatiman li durri wal busaa tanal xasda wa taxalal jiiru yaa mu taxal li man mu ne ko yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam mu ne lor yi lay gaar ci sàkku xam-xam bi na nga ko di muñ di ko muñ ba ki xam ne xamut coono bi lay gaar ci sàkk xam-xam mu jàpp ne yow da nga am xéwalu suñ borom manqué nga kaye yaa ngi muñ sa élève sa maître dafa soxor yaa ngi muñ say waajur dimbalu la yaa ngi muñ yaa ngi xiif yaa ngi mar yaa ngi muñ ku nekkal kaati ma dinu li durri lor yi lay fekk ci sàkk xam-xam wal buusa ak wañsu coono yi tilim xiif mar lu mu mënti doon rek sëriñ bi nee na na nga di muñ lool yow mi sàkk xam-xam soo ko defee li nga bëgg da nga ko am soo ko defee di nga kawe sak maas mooy boo muñee li lay gaar ci sàkku xam-xam coono yaa xiif ga ak mar ga ak tumaranke bi ak bañ a fekkee loolu soo ko muñee nee na xam-xam bi ngay wut di nga ko am di nga kawe sak maam mu ne yow mi sàkku xam-xam laa tastaqil bi rizqi mu ne yow mi sàkku xam-xam laa tokku si sakwa fa kun mutajallidan hatta tasunnu naasu annaka munhimun mu ne bul bëri jàmbatu bul bëri jàng comme ni ko yenn jàngkat yi defee dañoo war a génn école bi geref dañoo war a génn école bi toj école bi dañoo war a yàq baay yi dañoo war a yàq lu mu ci mënti doon ñaxtu googu ngay ñaxtu wala ngay sàkk beneen xam-xam bu mu mënti doon sama papa dimbalul ma sama yaay dimbalul ma sama grand bi nekk nangam dimbalul ma nee na sàkkul rek ngir yàlla lu mu ci mënti doon rek laa tukkoo see sàkk waa bul bëri jàngatu bul bëri ñaxtu lu mu ci mënti doon Sëriñ Tuubaa mooy wax de mu ne ko laata ko si bul bëri a sakk waa jàmbatul fukku nekkal mu tëjale na di góorgóorlu waxtu wu ne ngay jàmboorlu nekk ci dorsu yi di yéer di jàng di fukk di lekkul yem beru jigéen ñi mu ne boo ko defee xataa te sunu naasu annaka munhimun kon de nit ñi dañ yaakaar ne yow da nga am xewalu suñu borom ndax muñ gi ngay def ak góorgóorlu gi ngay def mu ne nag na nga xam ne kat xam-xam nag dee su ko jox ku ragal xiif xam-xam dee su ko jogal ku ragal mar xam-xam dee su ko jox ku ñeemu tumuranke
xam-xam deesu ko jox koo xamante ni ñemul xiif ñemul mar kaw xam-xam deesu ko jox koo xam ne nii ñemul wéetaay ndax wax na feneen ne laa tasulul xelma ilaa bi habsi nafsin xan xiila waxaala Sëriñ Tuubaa moo wax ne kenn du am xam-xam ku dut dangaa muñ gaa yi ne nañ diw ne na diw ne na nee na sàkku xam-xam daal ci koy def guddi day reeree lu woyof taal ab làmpam nekk fu wéet sax ci ay dorsum ba nelaw fekk ko mu ne kërës nelaw su nelawee ba yiw def su ay dersuwam di yéer di jàng muñ jigéen ñi muñ lekk gu bëri muñ nelaw yu bëri te jub bañ a mooy yàlla su ko defee lépp lu mu jàng xam ko lu mu xam yàlla def si barke fal xelmu laa yox saa liman yox saa tawa Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam duñ ko jox ku ñeme ragal tumuraanke duñ ko jóge ku ragal xiif duñ ko jox ku ragal wéetaay kon xam-xam ku ñeme tumuraanke ñeme xiif ñeme wéetaay kooku mooy am xam-xam wéet ci kaye yi wéet ci leçon yi wéet ci barab bi lekk lu yem ñeme yéer ba min mi jot ñeme yéer ba une heure du matin nga nelaw tuuti tiit julli delluwaat ci dors yi loo jàng xam ko loo xam yàlla def ci barke ndax yow mucc nga ci garam place mucc nga ci doxi mucc nga ci télé bi mucc nga ci téléphone bi yaa ngi ci xam-xam lépp loo góorgóorlu yàlla suñu borom xamal la ko ndax wattaqullah wa yuallimukumullah ndaw buy sàkku xam-xam sellal moyut yàlla demut ci garam place yi jéguwut jigéen ñi néewal lekk néewal nelaw di fuug dors yi lépp lu mu jàng da koy xam lu mu dégg xam ko lii mooy kiis gi nga xamante ni bii soo ko sàkkukatu xam-xam bi defee lépp lu mu jàng xam ko kon ñu ñëw ci téere bi nga xam ne président Diomaye na téere Serigne Touba bii am ku mu am njëriñ nañ ko dugal ci njàng école bi xale yi di ko jàngale traduire ko français xale yi jàng français di ko jàngale yu ñëw ci téere ba tey Serigne Touba kon ñu ngi gën a sant yàlla adduna ñoo ko trouvé woon kon comme ñun Sénégal yi ñu ngi nangalu Serigne bi loolu ñu ngi ci gën a sant yàlla mu ne bal rabbuna habdan sabora yulhimu mu ne muñkat ku ñeme lu tiis ku ñeme lu métti kooku la yàlla suñu borom da jox xam-xam mu ne kon nan ngay def mu ne dawin ala darsin ilmin mutaaliman yaa wayya tumsi li tawaa yeta jum-jumi mu ne saxal di sàkku xam-xam saxal di jàng saxal di yéer saxal ci dorsu yi yow camsu bi nga xam ne nii yaa ngi sàkku xam mu ne yow mi nga xam ne nii ñeme nga xiif ñeme mar mu ne waaye ngela bul di jum-jumi mooy dukki rek fu lu xew nga dem jum-jumi diw dafa organisé nangam nga dem diw dafa organisé tànn biir nga dem géej nga dem fu ne nga dem day dem yàgg sa xel mi day tilim gis nga xel dafa mel ni super bu set wecc nu mu gën a setee gën a laab ci la masala yi di dugg ci la dors yi di dugg maanaam nit ki sàkku xam-xam nu mu gën a setee ci yu bëri wax ju bëri garam place yu bëri nu mu gën a mucc ci yooyu rek day tom bu yàgg lu mu waroon a xam day jékki-jékki ba day tëdd nelaw am lu ko ilham xam-xam bi ñëw kon xam-xam xol ak xel leer la ndab nag balaa mën a def day set wecc taxal lii xam la taxal lii da ngay wét ci lu bëree bëri njëkk xam-xam di dugg kon sëriñ bi téere boobu mu waxoon pour ñu sàkk xam-xam lii mooy yi nga xamante ni bii wax na ko ñu jàll ba tey mu ne yow mi sàkk xam-xam laa tastaqil bi risqi israbul wara mutakafilun risqal la si yataxallamu nee na yow aj sàkku xam-xam nga bul soxloo wërsëg portable bu seer bu ci sa yoon nekk dàll wu seer bu ci sa yoon nekk mbasin jasner bu ci sa yoon nekk diw sam dem na xew Cees bu ci sa yoon nekk diw dem na xew nangam bu ci sa yoon nekk yow daal mooy yàllul ci xam-xam bi ngay sàkku rek li la yàlla war a jox fàgg na ko ba toog mu ne bul soxloo wërsëg yàlla suñu borom waajal na la fàggul la boo sàkkoo xam-xam ba li nga war a am nga am ko rek wërsëg yëpp dina ñëw kon mu ne bul yàkkante laa tasaqil bi risqi israbul wara mutakafilun yàlla waajal na ki sàkku xam-xam xaaree na ko ay diplôme xaaree na ko ay bernde xaaree na ko ay garab yu kawe président Diomaye tey ku ko waxoon nag tey jii boo jàngee ba pare di nga nekk président ba ñuy wut ku wutu Sonko maanaam xam-xam moo tax ñu fat ko waaye du doon maison am li may joxe exemple mu ne sëriñ bi nee na wax sa ilaahi li diini yi mutahafisan isla yanaalu ilmin haasir mujrimin mu ne booy sàkk xam-xam na nga ragal yàlla
ragal yàlla ko képp ngir diineem gi ndax na nga xam ne xam-xam kuy mooy yàlla kuy tooñ kuy lekk àllu jàmbur kuy jaxasoo jigéen yi doo am xam-xam sàkkatu xam-xam boo gis mu am 18 ans nga xam ne moom yitteem yëpp mooy génn ak jigéen ñi muy jigéen di yitteem yëpp mooy génn ak góor na nga xam ne xel mi dina tëju dina yàqu kon nit ki buy tàkku xam-xam bu bëggee am diplôme yu kawee na ragal yàlla ci sàkku xam-xam ko jox yàlla boppam guddeeg bëccëg mu concentré ci dors yi nanaa lii day kañ xam-xam lekk gu bëree bëri day tax nit ki su téyee dors yi day nelaw nekk ci mbedd mi bëree ba tas day tax boo téyee dors yi da ngay nelaw yu bëri ku koy def doo am xam-xam moo tax mu ne wax sa ilaahi li diinihi mutahaafisan islaa yanaalu ilmin haafis mujrimun sëriñ bi di ñu digal ba tey nee na yow mi sàkku xam-xam nee na nayil kawaakiba wal qawaani waxtasel intatnu minha min radal laa tuslimu sëriñ Tuubaa nee na yow mi sàkku xam-xam nee na sëril jànq ji sëril jeeg ju ndaw ji ndax soo leen jegee dañ yàq sa xel te soo leen jegee doo mucc soo leen jegee dos ci dugg naayil kawaakiba wal qawaani waxtasil intatnu minha min radal laa tuslimu sëril jànq ji sëril jeeg ji kawaaki bi mooy jànq boo xamante ni bii njagamaar la am toll ci fukki at ak juróom ba kanamam di yëkkatiku jeeg wal xawaan ni mooy jeeg ju mag ji nee na yow mi sàkku xam-xam na nga leen sëri ber leen soo leen jegee doo mucc kon sàkkatu xam-xam pantere bi lampe bi livre bi lekk lu woyof sëgg ci dors yi ba min mi nelaw ñaari waxtu jógaat delluwaat ci dors yi lu mu jàng xam ko lu mu fàtte bu nelawee yàlla ilham ko mu ne laa tasri dunya bi uxra yaa fata man baxa nuuran bi du jaa nee na sa àdduna ji bu ko jëndee alaxira yéen de ay ndaw ngeen waaye man de maa ngi def tawasul ci ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk fa mu bëgg a àgg yàlla na ko fi yàlla àggale ndaw yi royukaay ngeen ndaw yi nekk idool ngeen ndaw yi jëm fu baax ngeen sëriñ bi ne laa tasri dunya bi uxra yaa fata man baxa nuuran bi du jaa yéen de bis bi tey jëndeewu leen ko benn kole dara bis bii tey jëndeewoon ko loolu noonu ñeneen ñi tëgg ci yeneen sowaay di woo ku mën a xalam ku mën a riiti ngeen nekk ay xale yu góor sol ay jéngal sol ay dàlli bot yu seer dem foofu yéen de defu leen loolu kon yéen a ngi ci ndégalu sëriñ bi yal na yàlla doon leen ci sax sëriñ bi nee na bis bu mel nii bu ñëwee bul sol jéngal sol dàll ba jël taxi dem fu ñuy defee leneen laa tasri dunya bi uxra nee na ñëwal fi ñuy jàngee xasida ñëwal fu ñuy tudde yàlla ñëwal foo xam ne yàlla gërëm na ko seen barab bii yàlla gërëm na ko su fi sëñ Muntaxa tey ñëwoon du ngeen jëkkal toogaay woykat ba dafa wax ne wa xaalifi nafsi wa seytaani inhuma mahadaka nusi fa tuhima na nga di wuti bakkan ak seytaani su ñëwee di la laabire bëgg laay foo xam ne baaxut tuumal ko yéen de tuumal ngeen seen bakkan laab ngeen ko laabali ko jëmee ko fu baax sëriñ bi nag dafa wax ci lu bëri ci jàngale sëriñ bi dafa taalif téere bu ñuy wax maxaalixu niiraan mu misaal ci xale buy jàng misaal ci ni mu war a xëree mu misaal ko ci juróom benn njaay àll olof ji laay wax ngeen dégg mu baax a baax dafa ne kii sàkku xam-xam na mel ni gaynde ci li muy wut gaynde bu génnee fadd rek nee na kuy sàkku xam-xam na mel ni gaynde ci xam-xam gaynde bu génnee faggu rek fadd rek lay bëgg pour jot ci xam-xam kon su ngeen déparé seen kër yi génn jëm école accéléré lay seen bopp pour am xam-xam gëm ko seet ki gën a am xam-xam ci àdduna bi ngeen def ko idol benn mu ne xam-xam ngeen mën ko wut comme tan bu gisee médd Sëriñ Tuubaa mooy misaal de wax na ko ci maxaalixu niiraan dama leen di wax olof ci mu dugg seen bopp comme ay ndaw fi nekk li ëpp ci ndaw yi fi nekk ay jàngat mu ne tan bu gisee médd da ngay gis mun a cogg ci garab gu wow di xaar médd ma nit ñi topp mu dem lekk ko ni mu ko mën a xaaree na koog na mën a xaaree maître bi koy jàngale wala sëriñ bi koy jàngal na mën a xaaree loolu dortu bu mu taayi bu mu yokkat bu mu découragé mu ne mu misaal mu ne it na nga di mën a muñ loolu xam-xam ba muus mu nekk ci kër gis yàqu jën yu mu bëgg a jot ni muy muñee di cëpp-cëppal geen gi ci suuf ba fexe ba këf loolu jël ko mu ne aji sàkku xam-xam bu gisee maître bu mën a jàngale su gisee maître bu mën a jàngale ni muus moom di fexe ba jot ci loolu na def loolu mu ne nag sàkku xam-xam dafa am ay lor dafa am ay coono dafa am ay naqar dafa am ay tiis mu ne nag na nga di muñ coono boobu mel ni mbaam kër danañ ko yenn lu diis
dinañ ko dóor dinañ ko muut dinañ ko móolu te teewul mu nekk ci biir kër gi. kon aji sàkku ji xam-xam dafa am coono fal xel mu laa yuxtaa liman yuxsaa tawaa xam-xam ku ragal xiif ku ragal tumuranke ku ragal yu bëri du am xam-xam ki ñeme coono ñeme xiif ak mar mooy am xam-xam kon mu ne na nga di miñ coono xam-xam comme mbaam sëf dañ ko yenn lu diis dañ ko dóor yet dañ ko def lu ne te mu ngay muñ coono ba mu ne nag boo koy sàkku ne na nga mel ni xaj boobu nag xam ne nii xaj bu ñu tàggat ku dëkk ci àll bi xam rëbb xam ne xaj bu ko borom tàggatee ba gis lu mu bëgg noonu muy faboo noonu xam ne bu ñu trop rek mu départ mu ne sàkku xam-xam bu jëmee fa muy jàngee na farloo noonu sëriñ bi moo bind lii ci maxaali ko niraan wax nañ ne benn tubaab da ko gis ci Amérique ñu traduire ko ci français mu ne téere bi ci la xamee Cheikh Ahmadou Bamba mooy kan mu ne mu jàng téere bi na lii dañ ko war a dugal ci seen université yi comme tubaab moo gis lii dañ ko war a dugal ci université yi ñun ñu nekk fi ay sénégalais ñun ñu nekk fi ay sénégalais nekk taalibe sëriñ bi am 18 ans nekk ci yoonu xam-xam nañ di góorgóorlu te lii sëriñ bi bind nii ak li mu wax nii lépp looy sàkku ci àdduna soo ko wutee comme nii di nga ko am moo xam da ngaa bëgg a tukki moo xam da ngay jàng mécc moo xam lu mu mën a doon léegi nag lu waay di jàng te bu ko xamee mën caa yor njabootam xam-xama nga ko bu dee da ngay jàng maçon soo mokkalee maçon bi am diplôme xam-xama nga ko bu dee ministre bois ngay jàng su mokkee nga xam ko am ci diplôme xam-xama nga bu dee ministre armignon xam-xama nga ko lu mu mënti doon parce que bâtiment yii wër ñu nii ki ko liggéey tabax ko loolu xam-xam la kon ñu gën a góorgóorlu léegi ne bu ko defee sëriñ maa ngi guddal dog naa maa ngi ziar bu baax di wàcce foofu sama kàddu dama am mbégte rek ku gis na may waxee xam ne dama am yëg-yëg ñii ay mbokk taalibe lañ bëgg lu baax te jëm sëriñ Tuubaa ñu ngi kontaan nañ bu baax a baax suñu xol sedd na guy ñu ngi ñaan ci doole sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk deretam ak suñu Xaadim mi nga xam ne ni jëwriñ la si ñun yoonu sëriñ Tuubaa bi ak ñu jëwriñ yi tedd yi ñëw fi daje képp ku fi ñëw lépp loo bëgg yàlla la ko yàlla defal ñu ne suñu xol sedd na guy ñu ngi leen ñaanal du sàkk si yéen ñaan dafa si ngeen góor lu mel ne fépp ngeen ko organisé fu ñu mën ne na ngeen ñu ko yëgal suñu xol sedd na guy sëriñ Sidi ñu ngi ñaan képp ko daje fii yàlla na nga faj aajo fii yaa fi dara sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen def ñu ngi jéggalu kàddu yi am na aal am na pësef xol yi sedd rek la mbokk taalibe la fii suñu kër la suñu daara la suñu mbokk taalibe bu ñu fi ñëwee nu ñu neex la ñuy waxee li mu fi wax yëpp sëriñ Tuubaa ko bind lii arab bi laa wax lii olof bi laa wax waxuma fi waxee keneen ñu ngi jéggalu baax di wàcc fokkaat yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu